Tindodi dem fa doon na ay jafe-jafe yu metti li ko waral yoon wi moo dagg yàqu am ay pax rawatina nawet gi ñu nekk loolu nag kilifa gii di Serigne Cheikh Aliou Mbacké yàgg nag di si dox saafara fu nekk mu diis ko fa ba sax mujj gi dafa jël ay moyens boppam jël ay xeex latérite ngir sëkk ko lu ni mel sax mu ne bu ko defee dafa rek delloo buum sa boy ba ndax ku xam Cheikh Modou Moustapha sa jamono ba muy metti xaarul woon kenn rawatina nag léegi moo waral mu amal jëf ju ni mel waaye nag jàpp na ni si beneen wàll danoo bokk si biir réew mi rawatina nag Tindodi di gox bi nga xamante ni si Touba njabootu Serigne Touba gi ñu bare fii la leen tàggatee ak Cheikh si kon nag melokaan bu ni mel mérité wu ko bu nu sukkandikoo si Serigne Cheikh Aliou Mbacké. mbayit ci sa wewu tànk dañoo ñëw fii di jàng Matlabul Fawzayni ni ko Serigne Touba binde woon namee woon ko ci dëkkam bi nu dëkk Tindodi te alquran wax na suñu borom wax na ci alquranul karim bu baax a baax alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnu maab Serigne Touba joxoon ndigal Cheikh Mahamadou Fadal mu baax ma ak Cheikh Mahamadou Moustapha ne leen ngeen sanc ak waa sëñ ki Bousso ca Gédé ak Serigne Massamba ñu wax leen ñu ñëw sanc fii di bay di jaamu yàlla tey siyaare si Touba. ñu seetlu na nag Tindodi gi nga xam ne xalifatul awal muy Cheikh Mahamadou Moustapha nga xam ne moo wuutu Serigne Touba lam ko digaloon lépp def na ko defaale ko képp kuy murit moo di sas ko jumaa ji ñu indi ci ay conditions yu méttee métti mu fexe ba mu ñëw ndax conditionnalité la woon ci affaire u tabaxu raay bi mu indi raay bi indi ko ci jumaa ji dëkk bii muy Tindodi Husnul Maab fi la ci tuut tànk toppatoo waa kër Serigne Touba yëpp jàppe leen ne Serigne Touba bañ defe woon ne seen taalibe baay la fii ci Tindodi ñu jàng ci daara yi sëñ Modou Matar Ale mu di sëñ Chouaïbou sëñ Saliou sëñ Abdoulahat sëñ Moutala ak ñu mel ne ñoom ak Cheikh su mag sa nga xam ne ñoo daroon Serigne Touba ñoo ñëpp fi lañ jàngee ci Tindodi mu Husnul Maab boobaak léegi ëpp téeméeri at te amul yoon wu nu yóbbu Touba te Serigne bi dafa waxoon ne ngeen dem foofa di ñëw di siyaare ji ñun nag amuñu fuñ jaar ba siyaare ji Touba wala boog ci jafe-jafe lay doon tata yi fii jaar yëpp yàqu nañu sareet yi moom yëpp pan nañu fas yi dee nañu mbaam yi dee nañu nit ñi nag bu fekkee ambulance day ñëw sax bu guddee bu fekkee daa yor malade bootul du egg te jooytu nañ ko fu ne xarabun kenn nag waaye ci réew mi la ñu bokk kon loolu moo tax nu xam ne xëy na état mënut a def lépp waaye citoyen bu ne war naa xalaat ne dafa war a def devoiram door a réclamer droit am kon ñun def nañu suñu devoir ndax bu dee ci impôt mbay gee ngi nii mooy chef de village bi 19 délégués nekk na fi ak chef de village loolu lépp wax nañ leen ñuy fay impôt kayit yaa ngi fi defe naa ne ni ñu ko organisé néew na fu ñu ko organisé ci Touba parce que xam nañ ci dara moo tax te sonn nañ ci nit ñi te nit ñi ñu baax lañu loo leen wax ñi ngi koy def ñi ngi def seen devoir kon nag suñuy droit itam duñu ko xeex mukk ci àddina waaye nag sañ nañoo nekk citoyen yu am yoo xam ne dañuy nekk ay référence mooy duñ ci boole coow dañuy jëf ndax sëñ Modou Moussa ba muy def raay bi kenn foogul woon ne ab particulier Moussa def raay ci àddina ci lañ ko jëkk a déggee ci lañ ko mujj a déggee defloo nit ab raay mu nangu ko ci diir bu néew mu defar raay bi ba ñëw Touba ñu mën a tabax jumaa ji li sëñ Touba battale woon lépp mu def ko yaakaar naa ne bu fekkente ne mooy sunu maam jur sunu waajur du nu jaaxle mukk ci jafe-jafe. bala ñoo am lu nu neex rek ñu ami jafe-jafe te ci leen dëkk ndax ci la dëkkoon te mënu fee ñàkk te jafe-jafe moo yóbbu woon Serigne Touba ca géej ga ba tax lii mu am tey mu am ko. ba mu naan ilay xaadalaahu maa lam yakuni nit ñi comprendre luñ ko woon waaye loolu projet la projet nag xam ngeen doxalin wi da ngay def requête de financement def adjudication def yooyu yëpp ba bañ toll ci phase de réalisation sëñ Touba yàlla may na ko loolu kon nag ku xool ca ñooña référé wu ci ñooña incha allahu yaakaar naa dara du la jaaxal kon ndimbal na ci fekk loxol borom noo ngi sant yàlla bu baax a baax bam nu booleeg mbooloo mu ko mën na def lu mel nii dañ koo tàmbali tey nag fas yéene lu ñëw bu jàll yi dajaloo rek ñu indi pelle bi mu maasale ko bu paree ñu indi gradeur bi mu def ko nam ko war a defee muy suñ participation ci réew mi. mbooloo mi tey loolu lañ tàmbali mooy xeer yi nga xam ne indi naa ko fi muy xeer yu xonq di latérite ñu sakk ci pax yi. en attendant mais dañu bëgg tali bi yëpp ñu def ko noonu bala noo bàyyi dana mel na melaatoon bu ko defee nuy xaar yàlla nag te ci yàlla rek la ñu wéeru waxtaan naa ci ak Serigne Mountakha ci lii ne ko danaa ko defar nee na itam def na ko muy mbiram bu soobee yàlla te loolu luñ ko defar fekk defaruñ ko goudron du durable du mën a yàgg kon nag na ñëpp xam ne amuñu fu nu jaar ba ñëw Touba
kenn mosu fee jaar jàppale ñu te ñii ñaan ndimbal ku ñu ci jiwul teraanga amul waaye comme ci mën a doon même bu la joxee téléphone am bu yëf yi bu amee lam bëgg boo ko wootee dootoo ko jot karaj lay def kon nag nanu konte ci suñu borom tabaraka wa taala ndax suñu borom rek moo yor lépp mooy faj aajo yi kon nañu wéeru ci moom sukkandiku ci moom roy Cheikh Mahamadou Moustapha ba muy defar raay bi ci loolu lañ sukkandiku. démarche bu nekk def na ko ngir jafe-jafe bu yàgg bi ñu indi ci solution am na sax ministre de la république bu mu si doon jokkanteel ba mu tàmbale woon indi ay solution waane dafa mel na ni ba léegi France daal di xëndeen. ñuy may sant nag Abdoulaye Daouda Diallo jéem na ci ba tey ba yëf yi ñëw ci dëkk bi waaye la koy yàq duñ ko xam jéem na ci ba tey maa ngi koy sant bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla jéem na ci waaye nag jaam ak pexeem yàlla ak dogalam waaw kon alhamdulilah ñoo ngi sant mbooloo mi yëpp ñi nga xam ne agglomération Tindodi ndax fenn gënu ko rëy ci Touba ndax ma nga ca tàmbalee ca biir dëkk ba jaar ba Ndindi jaar ba Guédé rëy na rëy goo xam ne fukki délégué ak juróom-ñeent fu ñu nekk du tuuti ak seen chef de village ñoo fi nekk. kon nag ñoo ngi sant mbooloo mi bu baax a baax gis ngeen leen nii bu ma nee jóg leen ñu jóg lu ma leen wax ñu def ko boole ko kenn ku ne bi ñu yëgee ne def naa fi xeer yi ci camion yi gis ngeen ko. bàyyiwuñu ko lancé nañ appel ci réew mépp képp koo xam ne sunu soppe nga sunu xarit nga sunu amee nga te yoonu Cheikh Mahamadou Moustapha mii nga xam ne ñor na la na nga ci jàpp ñoo ngi leen di jégal ñu jàpp ci rawatina nag ñi nga xam ne maay seen njiit ci pencum sëñ Touba am ngi jàmm yi bari nañu soppe yi bari nañu xarit yi bari nañu maa ngi leen ci woo bu baax a baax ñu ñëw wax dëgg yàlla fekk bala ñoo bàyyi tey dañuy maasale nii rek tàmbali ko waaye camions yi du jeex lancé nañ appel ci Sénégal gépp ci fukki région ñeent yëpp fu ñu fa am daayira rek ñaan nañ la nga ñëw jàpp ci fu ñu fa amee xarit ñaan nañ la nga jàpp ci samay xarit yi ma daan jàppale démb ak bërki démb maa ngi koy wax Mbaye Sarr di ko wax Alaaji Ousmane Kébé Mandiaye Jong yàlla na ko yàlla xare àjjana moom it fàttewuñ ko bu baax boog Alaaji Serigne Gueye yàgg nañ maa jàppale di ko yëgal sëñ Moustapha Seck nit ku baax la ku mën a jàppale la moom itam Ousmane Ndiaye seen trace moom itam noo ngi ko koy wax di ko wax Mbaye Sarr Sénégal Tour suñu xarit ñoo ñëpp ak ñeneen ñu ngi leen koy yëgal ak Ndiagne Fall ñoo ñëpp ñu ngi leen koy yëgal ñu bokk ci yoon wii nga xam ne Cheikh Moustapha moom la amoon ñu wax ko mu jógee Tindodi di siyaare si nu mën a sàmmonteeg loola ndax lu fa war a am rek noo ngi ko fay jéem a def Serigne boobu itam ñoo ngi ko ci woo sama rakk la Serigne Mbuub waaw ku baax a baax la sama rakk la lépp lu ma ne ma nga ca ak ñeneen bari nañu bu ma leen tuddee ñooñu rek ña ca des xam nañ ne tudd naa leen te xam nañ ma ñi ngi may gis maa ngi leen ñi ngi may dégg te xam nañ ko. sëriñ bi nag mi ngi lancé appel tàmbalee ko ci njabootu Cheikh Mahamadou Moustapha waaye tamit mbokku talibé yi ak bonne volonté yeeg partenaire am yi ñu mën a dugal seen loxo ci liggéey bu ni mel ngir ñu am solution ba faw tali bi lëkkale Tindodi ak Touba état bu jéggi daye la nekk rawat na nawet bi ñu nekk loolu nag tax na sëriñ bi jël ay matukaayam ngir indi ci solution